cërëm nit ku bëggit dafa lépp bu mu mën a doon ku sopp sëñ Bamba loxo du li di rëy rëyam cëru du yóbbaale ka cërëm nit ku bëggit dafa auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin ginnaaw bi ñu sant yàlla ñoo ngi julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad di siyaar bu baax di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi yépp Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke moom Sëriñ Basiru moom Sëñ Tuubaa xalifa général kullu murid di siyaar bépp doomu aadama boo xam ne mu ngi toog di jàkkaaroog suñu jëmm yi ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ginnaaw loolu ñuy santaat yàlla bu baax a baax di delloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dollee sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ànd ak yéen di am mbégte bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yéen tey ci seen jataayu jànkat yi ànd ko ci internet bi di People TV ñu ciy jaare bu baax a baax a baax Sëriñ Fàllu Ñang mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi di kilifa ci internet bi di People TV ñoo ngi koy jox wàccuwaayam bu baax di ñaan sunu borom defal ko jàmm defal ko tawfeex noonu la ñuy siyaare Sëriñ Ousmane Diouf xasaayit nga xam ne turam wi ndeysaan tax na ku dégg Ousmane rek sa xel dem ci xasaayit te jëmmam ji moo ko waral ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax di am mbégte ci jataay bi ndax kat sa woyof sa mbaax sa dal ginnaaw bi nu la woowee nga jàppandel ko ñu ngi la ciy sant bu baax di ñaan sunu borom defal la tawfeex ba liggéey bii ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa sunu borom bàyyi la ak sa baat nga continuer di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ci lu kawe sa njort bi jaay Cheikh Ahmadul Xadim ñoo ngi lañuy siyaare bépp doomu adama bu yëkkati téléphone am wala mu bàyyi temps toog di ñu déglu di ñu seetaan ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di sant yàlla bu baax Sëñ Ousmane ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu doog a ànd ak yow ci question yi jërëjëf. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen siyaara bu baax siyaara bi gën a màgg di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal di ñaan ci darajay Sëriñ Tuubaa yàlla noonu sun borom boole jéggal ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke xafisahullahu waraahu di ñaan yàlla suñ borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram amiin naa lii mu naalal Sëriñ Tuubaa yépp suñ borom may ko kàttan ak fekke ak wér ak tal am àggalee ko ni mu ko soobe tan ànd kook moom ci barke borom Tuubaa di jaare sunu buntu ci Cheikhul Xadim muy Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Murtada Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke di ñaan yàlla wéral ko te kàttanal ko ba yéen yi mam bëgg ko liggéeyal maam yépp suñ borom may ko kàttan di jàll ci waajuram mu tedd wa di Cheikh Mahamadul Murtada Fadilu di ko nuyu te di ko siyaar tey jël sunu nuyoo ak sunu siyaar yépp teg ko ci loxo mu tegal na ko ci loxol Sëriñ Abo Baraka xalifa Cheikh Mahamadou Fadal Mbàkke ak mboolem kuy njabootu Cheikh Mahamadou Fadal réew mi ak Sëriñ Fallu
ndeysaan loolu lay neex na lool. olofal bi moom olofalu sëñ Mbay Jaxate la wala olofalu sëñ Musaa olofalu sëñ Omar Kan Balaay Sa la. sëñ Omar Kan Balaay Sa. waaw dégg naa bi mu ko wolofalee mooy wolofal bi sëñ Xaadim Géey jàngoon naan bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anaami moo ñàkk nawle ci xeeti bégle kii jar na xamle moo gën ci réew mi yooyu sëñ Omar Kan dégg naa bi mu ko wolofalee ba jox wan ko sëñ Moodu Buso Jeng sëñ Moodu bi mu àggee ci moo sañ ci ndindi sëñ Fallu di def di dindi kuréel mu gindi xamal la réew mi sëñ Moodu da ko ne waaw dëgg la kay maa ngi ñaan ko dégg rek muy sa pajak aajo wallaay ndeysaan am na solo lool am na solo lool am na solo olofal bi moom neex na lool. waaw olofal bu neex la. olofal bu neex xanaa kay da nga koo teel a bàyyi. waaw xam nga rek comme waxtu affaire bi temps la moom. dañuy joxe rek. waaye spécial bu ñëwee nag moom. waaw dañuy toog nag moom jàng ngeen filmé ko rek. jàng waaw. gaa yi gën a bég. waaw incha allah waaw ndax man wax dëgg yàlla. loolu sax sant naa ci yàlla. ndax àddina bépp macha allah. foo ci dem. dañ may bégee. dëgg la waaw dañ may bégee. bu ma defee sorti wala nga gis ñu lancé sama benn vidéo wala yooyu da ngay gis vues yu muy am. waaw nga xam ne nit ñi ñu ngi may bàyyi xel. ñu ngi lay bàyyi xel loolu sant naa ci yàlla loolu. dëgg la sant naa ci yàlla macha allah. dëgg la nit ñi de moom dofuñu lu neex rek. kay wallaahi kay wallaahi. léegi dañoo bëggoon a xam ndax parfois. dañ lay dégg. ngay jàng air yu mel ni Alaaji Cheikh Diop Mbaye di jàng. waaw. parfois ñu lay dégg nga di ko jàng. waaw. ñu bëggoon a xam ba xam benn air bi. ngeen di jàng. te bu ñu déggoo air yi. mën nañoo nuroo waaye du yam. du yam. ndax lii sa mbirum bopp la. wala lee mbirum boppam la. maanaam yéen ñaar kan moo ci def mbirum boppam daal. kan ku ci roy morom ji daal waaw. yëf yooyu lañ bëggoon a xam ba xam. waaw maanaam yëfi Ousmane la wala ci biir air bi. waaw loolu sama yëf la xam nga mooy li ma la wax léegi. waaw bu fekkee da ngay roy benn jàngkat bëgg a yam ci moom kese. waaw kon du avancé. déedéet mais da ngay fab say yëf nga def ci. sa yëf waaw yëf yooyu ma ci doon def parce que ñun man ak moom ñun ñoo bokk mission bu ñu dox. parce que mission bi ñu dox mooy dañoo bëgg xale yi adapté wu ci njàngu mag ñi. parce que xale yi dañoo bëggoon a dispretal njàngu mag ñi. boo waxee ñu ne day ay yuuxu la. léegi nag il faut ñu boole ci ay affaires yoo xam ne dana intéressé xale yi. xam nga. loolu moom da koy def loolu man damay def loolu. xam nga tey soo déggee muy jàng Amadou Souleymane naan ata bigitaami ata yooyu man ngay dégg may jàng naan ne ko panget l'islam bi sax sànq noonu ne ko panget yooyu xam nga nit ñi xale yi da leen di intéressé. waaw léegi dem nañ ba Cheikh Diop Mbaye gis nga ko fu muy jàng day fees del ay xale doo nga fay nekk ay xale rek day jàngal. man mii fu may jàng da ngay fekk day fees del ay xale léegi xale yooyu bu ñëwee toog dañuy jàngal xale yi mais après dañuy jàngal mag ñi. xam nga léegi air bi nag dootu distraite xam nga la wala. voilà boobu mission lañ ciy dox. boobu mission ngeen ciy dox. waaw moo waral ne ko panget moom xam naa ne. waaw. ne ko panget. waaw ñoom ñu nekk ci kër ga jàpp ne Xaadim Gueye mooy jàng. ndax nuru gu ma ko nuru woon moom it mu jàpp ne dañoo teg bandam. te fekk boobu waaye jamono bii ñu nekk nii. waaw dafa mel ni say air ak air yi Sëñ Xaadim Gueye ute nañ. waaw xam nga boo ma seetloo. ñi ma xamoon démb. waaw xam nañ ne Sëñ Xaadim Gueye dama ko nuru woon. ba ñëpp daan ma jaawale ak moom. jàng yi ma lay wax nii ci la ma gisee. ne ma damaa bëgg nga ñëw ci jàng yi. ci kii bi di awu si. daal di taaj ay jàngkat yu bari ak awukat yi. sëñ Ousmane Diouf mi damaa gis ci moom loo xam ne wóor na ma ne ku ko jàppale dana dem. ndeysaan xam nga loolu nit ku baax koy def. ci la ma soññal na ma del ñëw ci kuréel bi may dem ci moom mu def ma comme rakk ju mu bokkoon ndey ak baay jàppale ma. wane ma. ne la jox ma ay programme ak yëpp ba àdduna xam ma waaye nag mbir ku ko yokkul yaa ko wàññi. dëgg la waaw ku ko yokkul yaa ko wàññi man bëggoon naa Sëñ Xaadim Gueye ba bu cërëm nit ku bëggit dafa lépp lu mu mën a doon
sopp sëñ Bamba loxo du li di rëy rëyam cëru du yóbbaale ka cërub nit ku bëgg ba fa nga